ak dëgg la ñuy woote akuk njub waa asamaan xam nañu ko waa suuf xam nañ ko ak dëgg la ñuy woote akuk njub boo xam ne ngelaw li xam na ko njanaaw yi sax xam nañ ko dëgg googu mooy dëggug laa ilaha illallah. bismillah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi fi teew yëpp, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel ci bis bi, di jiital ci nuyoo bi xalifatul am sëriñ Muhammadul Muntaqa, di ñaan sunu boroom guddal fanam, yokk ak wéram, kàttanal ko ba mu mën a mottali ak yéeneem ci liggéeyal sëriñ Tuubaa, di ko wàccee ci suñu sëriñ, suñu wasila, ki ñu doy ci suñu digganteeg suñu boroom subhaanahu wa taala, muy sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki. ba tey rek di yëkkatiwaat nuyoo boobu di ko jaarale ci loxol sëriñ Mamour Qahira Mbàkke, di ko teg ci loxol sëriñ Keeba suñu waajur, mu jottali ñu ko mboolem waa dëkk bi yëpp. ci gàttal rek ndax waxtu yi xas na guddi, tomb bi nga xam ne ci lañ fas yéene waxtaan mooy li nga xam ne mooy tajdiid. dañoo waxoon sax tajdiid wa tasawuf, waaye daanaka dana tàbbi ci biiram. yeesal na ku ko wax wane nga ne am na lu fi nekkoon lu melatul na meloon, moo tax nga tudd baatub yeesal. mu jëddi doon yépp loolee leen yëkkati woon. sunu boroom subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem moo ñu diggoon ne jamono bu nekk danay feeñal ndawam lu ñuy gindi di ñu teg ci yoonu dëgg ak njub. fa imma yatiyannakum minni hudan fa man tabia hudaaya fala yadillu wala yaxsha. loolu sunu boroom subhaanahu wa taala daf koo tàmbalee woon ci ay yonente. mën nga ko tàmbalee ci suñ maam aadama ba niñ egsee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bu ñëwee suñ boroom daf koy jox téere, def ci moom xam-xam ak leer, yebal ko ngir mu gindi ñu, delloo ñu ci yoon dëgg ak njub, ci siraatal mustaqim. su yonente jàllee te beneen yonente ñëwaatut, ña des ginnaawam tam defoon ci ñoom leer googa ñooy téye loola di dox ci manhaj booba, ñoom it di leeral, di doon ay mujjaddi doon di yeesal ba beneen yonente di dellusi. beneen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, ñu dellu ci ginnaaw tuuti rek ci ñeenti umma yoo xam ne dañ leen di tudd rek ngir amal ci ak fàttaliku. la ci jiitu mën nañu wax suñ maam aadama alayhi salaatu wa salaam. moom la fi suñ boroom njëkk wasal, def ko mu nekk xalifatullahi fil ardi. mu nekkoon ci dëgg ak njub, boo woon njabootam gépp ci kalimatu laa ilaha illallah, muy wéetal yàlla. daan leen woo itam ci yërëmante ak dimbalante ak mbëggeel. yooyu daan na ko dëgëral bu baax ci njabootam. wéetal yàlla, ginnaaw gëm yàlla wéetal ko, waaye itam am yërmande ci suñu biir, di dimbalante itam, bëggante itam. loola ca la nekkoon ba nu suñ boroom matale ab liggéeyam. bàyyi woon fa doomam jun daan wax xibbatullah, moom la ñuy wax yonent yàlla Chisa, waaye Chisa li muy tekki mooy xibbatullah, mooy mayug yàlla. ginnaaw ba Qaabil ak Haabil defee noonu ñu def ba doomam ju baax jooje faatu ja, ginnaaw bi suñ boroom joxaat ko kooku noonu. am na ñu koy wax tam sayfu ibnu Adam. mu dikk téye njub googa ak leer googa, nekk ci di ci góorgóorlu moom it ba na suñ boroom jeexali mbiram. ginnaaw ba sax moom it doomu wutuwaan na ko ku doon wax Anuus, moom it nekk na ci loola ab diir, di woo nit ñi ci njub, di leen woo ci wéetal yàlla. ab yonent yàlla Noohin dikkee, waaye muy jamono boo xam ne ab liggéeyam jafe woon na lool.
ndax dafa ñu woon fekk am lu suuxatu ci ñoom te dëgër ci muy jaamu ay asnaam muy jaamu ay estati jaamu ay xërëm jaamu lu dul yàlla ndax ginnaaw aadama ak ginnaaw Siisa ba ci Idrisa ay nit ñu baax ña fa jaaraatoon ba ñu faatoo njëkk aadama di ñëw dañoo doon ay nit yàlla yu baax yu bari woon ay leer tegal leen ci yoonu dëgg ak njub ba ñu nelawee loolu daal di diis ñoom lool ba daana ay fan yoo xam ne dañuy dem sukk ca bàmmele di jooy ngir di leen fàttaliku ak di leen tiislu loola ca la demee ba yàgg Iblis soppiku jëmm daal di leen di rax ne leen yéen day man am naa xalaat boo xam ne mel na ne buñ ko jëfandikoo dana baax muy jëmm yu sell yi daal waruñu leen a bàyyi nii rek ëllëg ñu leen di fàtte waaye dañ leen a war a tabax seeni melokaan su ko defee def ko ci pénc mi ñu leen di gis di fàttaliku lu baax la ñu daan digal di ci man di gën a téye di ci góorgóorlu am ñu ne ko waaw loolu de fikra jayida la am na solo lool mat naa def bañ mujjoon déggoo ci loolu ci la jëli woon seen nit ñu baax ñooña tabax leen ci ay netaal ba mel na ñoom ñu dikk di leen nemme ko ci seen xel di dellu ci ñoom bu seen xel delloo ci ñoom dal ca lañ leen daan digal ak leen den daan tere ñu ciy góorgóorlu ñooña asnaam yooyu loru leen woon ndax ñoom xamoon nañ ne loola du yàlla waaye ay nit yàlla yu baax lañu woon suñ leen daan gis seen xel dem ci ñoom di leen sawarloo di leen yokk ak góorgóorlu bañ leen ba yàgg Iblis delsiwaat joxewaat beneen xalaat ci jamono bu ne day def melokaan doomu aadama mel ni ku bokk ci ñoom ne leen mel na ne buñ ko amoon ci biir kër yi mu am solo tabaxaat esthétique yoo xam ne ku ne danga ci am sa bu ndaw boo xam ne sa kër lay ne ngir ñi mën di fàttaliku jëmm yooyu ban leen a fàtte ba tey ñu wëy rafetluwaat xalaat boobu daal di koy def ba ñu bari am yàlla yooyu ci seen biiri kër di leen fàttalikoo ngir yokki ko ak góorgóorlu ñu ngi mel ne tey ñun suñ kilifa yu baax yi ñu am ni ñu téye seeni netaal ci ay photo di ko def ci suñuy béréb ngir di leen xool di leen fàttaliku di soññ di ci góorgóorlu xëy na bu doon yi jamono ñoom photo la ñuy am waaye booba xëy na photo amul waaye dañ ko daan tabax bu nuru jëmm ja ñooña loolu gaañu leen ndax jaamuwuñ leen ña ko defoon moom ca bees ba jaamuwuñ leen dañ leen daan fàttalikoo rek waaye ni ko alquran nettilee bañ demee ba ñooñu jóge fa seeni sët dikk sët yooyu dem ba seeni sëtaat dikk ñu mujj ñëw xamatuñ lu taxoon ñu tabax jëmm yooyu seytaane ma joxe woon xalaatu ñu tabax jëmm yooyu nag dikk gëmloo leen ne leen seeni maam ak seeni baay jëmm yi lañ doon jaamu suñ masaan am tawat ju bare ju maase fi la ñuy ñëw ñaan mu daal di teggi ko suñ masaan soxlam ndox fi la ñuy ñëw ñaan mu daal di teggi ko su leen seen yoon daan songit fii lañ daan ñaane door a dem jàmmarloog seen yoon daal leen wane daal jëmm yii ci lañ daan ñoddee ci lañ daan jañe ñu mujj nag jaamu leen daal di dugg ñu sàkku ci ñoom ay njariñ di jëñloo ci ñoom ay lor ba ñenn ñi sax egg far def leen ay ilaah yoo xam ne ñoom far ñoom loolu la ñu gëm te di ko jaamu loolu nag xaw naa nuru lool suñu jamono jii ndax ñun itam loolu bareel nañ ko lool ci suñuy béréb xañ na ñun duñ ci gaañoo ndax xam nañ ne ay nit yàlla lañ yu sell yu baax te xool gi ñu leen di xool am na lu muy def ci nun waaye nag buñ ci farliwut ñuy dikk ëllëg ak ñuy topp ci ñoom ba jamono soppikuwul mën nañoo dem ba duñ xamante ñun lu tax ñu di ko def kon su boobaa la dal ñële rek mën na leen a dal loolu mooy ni ko alxuraan nettale mooy wadd suwaax yaxuus nazr yaxuuq muy juróomi asnaam wadd mooy bi ci gënoon a mag am nañu ne sax mooy sa mooma xibbatullah mooma am nañu ne sax moom mooy wadd moom lañ defaroon mu nekk netaalu wadd boo xam ne moom lañ daan fàttalikoo ñu nekk ca loola yim dikkee bëgg leen ca jële leen ci jafe ko lool borom barke ya fa nekkoon nga xam ne ñoo nekkoon borom yi alal ak borom doole ya ñoo am njaboot ami alal am doole ñooña daanaka ñoo gënoon a dëgër ca loola te baadoole yu bari ak way niw doole yi dañ leen ñoddi ci loola ñoddi gu dëgër goo xam ne ñoom ñoo leen di dimbali ci seen wërsëg di leen dooleel di leen jox buñ ñàkkee li wolof naan ko ëmb su fangal
foofu am na ëmb sa kersa am na fu ñu leen doon féete ci taxoon fu ci luñ leen woo rek ñu fekk leen ci ba tax bi yonent yàlla Noohin dikkee di leen tere yàlla yooyu istati yooyu bëgg ñu jaamu yàlla mi yàlla dañ caa dëgër lool topp rek ñooña moom ca la demee ba doon wax suñu borom naan innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maaluhu waladuhu illa xasaaran boobu borom alal yaag personnalité rek lañ topp ca loola mu toog diir bu yàgg di leen woo nanguwuñ ko wuyu ci loolu mu ne leen ñii liñ am yàlla rek leen ko jox te bu ngeen jégguloo seen borom te topp ko kat mën na leen a wàcceel barkeb asamaan du ngeen jeexal dara fa qultu astaghfiru jooju mu wax su ngeen jégguloo seen borom te xam ne ku mën a jéggale la yursil as-samaa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin ba aaya jamate suñ borom mën na leen a wàcceel barkeb asamaan jox leen njaboot jox leen wërsëg ba du ngeen jaaxale ci dara kon ñëw leen rek ngeen ci wiital yàlla gëm yàlla te kennal ko te topp ko waaye ñu dëgër ca loola rek yàgg na ca lool koo xam ne dund nga junni at yu manqué juróom fukk te ci yenn nettali yi bu dee ni Ibnu Abbas waxee bi mu amee ñeenti téeméeri at ak juróom-ñetti at ci la tàmbali woote la desaat ci dundam nga lépp daanaka la ko ci wuyu ci ay nit matuñu téeméer ci juróom-ñaar fukk la wala juróom-ñaar fukk ak ñaar waaye teewutoon mu téye dëgg googa ba nam delloo ci boroom subhanahu wa taala ginnaaw ba dem nañ ab diir yonent yàlla Hóot ñëw ba ni yonent yàlla Saalix ñëwee ba yonent yàlla Ibrahima door a ñëw moom it umma la boo xam ne moom itam kenn gënu ko sonn ci ab liggéeyam ni ngeen ko xamee moom it mu ñëw fekk ñuy jaamu yàlla yu baree bari ba ay waajuram sax ci loolu la leen fekk ay waajuram lañ doon liggéeyee mooy yett ay yàlla di ko jaay suñ yettee ay yàlla defar jox ko ne ko demal nga jaay bu génnee ne du ngeen ñëw jënd loo xam ne da leen di lor te du leen jariñ ishtaro maa yaduru wala yanfa ñëw leen waaye ngeen jënd loo xam ne moom da leen di lor rek te du leen jariñ ba ñu ko dégg ne te li ko ay waajuram ne leen seen doom ji du jaral ndax la muy wax kenn du ko dégg di jënd booba niw na doole mënulut lenn ay waajuram waaye gis na ne li ñuy jaamu du dëgg te li ñu topp du li ñu war a topp ca la waxe baayam yaa abbati yooyu mu tegale ñeenti yoon ci suuratu Maryam di ko wax nekk bul jaamu saytaane di ko wax ne itam sun borom xamal na ma loo xam ne yow xama ko topp moom a gindi la rek ci dëgg ak njub yenn yu bari mu jëfandikoo ko ngir yee ko waaye déggu ko ca loola muy ko sonn ci ab liggéeyam ba baabil googu mu sosoo ginnaaw ba jóge dafa dem ba Saam ardul mubaarak boobu ca Xaaraan ba na fa jógee dem Misra ca Kinaana ba daje fa ak buur booba comme ni ngeen ko xamee yéen ñëpp ba dem del siwaate Saam ba dem Màkk loolu lépp ci loolu la nekk mu doon liggéey bu jafe waaye tiiw tëy na ko ba ne ko suñu borom delloo asamaan ci dëgg googu ak njub googu ci la nekkoon ba ni fa yonent yu bari jaaraati ginnaawam ku mel ne Ismaahil Yaqub Yunus Ayub ba ci Luut mi nga xam ne ñoo bokkoon nekk ak yeneen yonent yu bari ba niñ egsee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci Haaroon mu ak Muusa ñëw nañ ginnaaw bi ak Ilias ak Silkifli mi nga xam ne doomu bàyyi la ci Ilias ak Uzayru ak Isa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam door a ñëw ñooñu ñëpp dañ ñoo xam ne yàlla ci genn kàddu képp la leen mas di yónni muy kàddu lislaam di laa ilaha illallah loolu ñoo ko mas di bokkale waaye saa bu ab yonent demee bañ fàtte ba mbiri lëndamaat rek dafay niitaat jëlaat ndawam yebal ko jox ko téere def ci moom xam-xam ak leer ngir mu gindi ñu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag doon koo xam ne moom yonent du dikkaat ginnaawam suñ ko waxee kon mooy ab téere du ñëwaat ginnaawam tashri'u bu beex du ñëwaat ginnaawam ndax moom suñ boroom subhaanahu wa taala defal na ko tawfeex joo xam ne ba àddunay tukki day feesal ci kaw suuf ay awliyaaw yoo xam ne lam andi woon rek la ñuy nit ci Ahmadu Xadim wax na ko bokk na ci kimtaani rasulillahi baaqin ada arduhu bil awliya ila al qiyamati wa kullun waliya sunnatuhu wa saala an bidaa tabshiruhu xadimuhu bi fasdaai bokk na ci kimtaani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ya sax gi yàlla sax ci di leeral kaw suuf ci ay wàlliyu yoo xam ne dañ fiy nekk te buñ ñëwee lay doon seen mbir mooy di leeralaat sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lislaam ak sharia
moo tax ginnaaw yonent bi beneen yonent ñëwaatut loolu nag moo tax ñi ñëw ginnaawam suñuy wax seen liggéey ñuy wax ne ñoom dañuy def li nga xam ne mooy tajdiid ndax andiwun diine ju yees andiwun jeneen alquran suñu seen sunna su bopp itam alquran la ñu jël ñu dëgg goo xam ne ci la ñuy niitoo di ci niit ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw yonente bi sahaaba yi xulafaawul arbaa ak ñu topp ci ginnaaw ñëpp ci loolu ci la ñu nekkoon ba niñ fi jógee ba taabiin yi ba ñi fi ñëwaat ci ay mujaddidoon yëpp ni ngeen ko xamee guddi na waaye ñu bari jaaraan nañ fi ba ni ñu egsee ci suñu sëriñ Cheikh Ahmadul Xadim alayhi akbar ridwanullahi albaaxil xadim moom it bi mu ñëwee fekk jamono doy waar lool fekk jamono lëndëm lool fekk ci lëndëm gu tar boo xam ne aajo na nii bu baax a baax booba nag moom mooy ki suñ borom tànnoon ngir mu nit jamono moom nag li gën a yéeme ci mbiram moom mooy càkkutéeful rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam moom moo sàkku ci sunu borom ngir Cheikh Ahmadul Xadim ñëw bee salaat lislaam ak sunnaam raama rasulullahi min illahi kawni xadimuhu wa abdullahi nee na yonente bi moo sàkku ci sun borom ngir ma nekk ab liggéeykatam boo xam ne damay ñëw ngir beesal sunnaam lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu bi mu ñëwee sëriñ bi fekk na adduna bi am na mel lool ci melokaan noteel yu bari yu tegaloo nekk fi ak i lëndëm sëriñ si nekk fi ñu bari ñi leen topp di sàkku ci ñoom yàlla te mënaluñ leen lu bari ñu leen di bayal tooli àllarba di yaakaar ci ñoom leer di yaakaar ci ñoom ngërëmal yàlla waaye mbir yi jafe lool ndax nit mënut a joxe lu mu amul sëriñ boo ci masaan nekk ba mu gërëm la ba gërëm la lam mën a yow mooy booy tàggatoo di dem mu génnee carnet bu mag jox la ngay sotti ay way ndare di bind bii bu la nangam dalee lii ngay def nga bind ba soxal sedd mu wax la ne gërëm naa la nga dem sëriñ soosu ñenn ñi ci bari tam lënkaloog ay buur di leen defali ndombaaki gàllaaj ngir bu ñuy xeex ak seeni noonu buur yooyu tubaab yi nekkaat ci seen kaw ñoom itam notaat leen mu nekk ay noteel ci kaw yi noteel ba noppi lislaam ràpp lool ci xeli nit ñi ak ci xoli nit ñi ndax tëj jitam buñ koy wax du lislaam du alquran moo ràpp wala sunna waaye ci xeli nit ñi ak seeni xol muy fi ñuy xalaate ak fi ñuy faseeg fi ñuy bëggee foofu la leen di rëcce moo tax nit yàlla bu dikkee loolu lay beesalaat ci seeni xel xalaat loo leen ci yàlla bëgg loo leen yàlla ci seen xol jëfal loo leen yàlla ci seeni cër loolu itam ci gàttal rek xam ngeen li ci sëriñ bi liggéey lépp muy liggéey bu yaatoo yaatu te doon ko defee ci alquran ak sunna ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu indil alquran muy ak nasiha di ndimbal di yërmale noonu ko sëriñ bi waxee ne bokk na ci njariñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ŋàbbu leebire gu am solo dig dëgg dig njub dig leer andil ñu ko nasihatun minhu tawajjahat liman bi rabbihi amana fi kulli zaman waaye nee na noonu it la seytaane ŋàbbe ci càmmoñam ak noonoo gu tar jëme ko ci noonu muy adawatun minhu tawajjahat ila ma yatlubu llahu lazi noonu it la seytaane ŋàbbe ak lëndëm gu tar moom itam jëme ko ci noonu muy noonoo koo xam ne mi ngi ko jëme ci képp koo xam ne day sàkku ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala ma yatlubullah kiy sàkku ngërëmal suñu borom bëgg a jëm ci yàlla kooku la seytaane gën a sonal ñaar yooyu nag yërmande yi yonente boobu mboole mu jaddidoon yi fi ñëw bu ñëwee moom la ñuy téye ci la ñuy dimbalee jaam ci lañ leen di xeetilee loolu ci la sëriñ bi nekkoon ba yeesal ci diine loo xam ne ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët andilaat ñu laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi ju leer nañ di ak dëgg di ak njub di ak leer soo xat ñu ci jaamu yàlla ak sàbbal yàlla ak liggéey ak pas-pas ak pastéef ñun ñëpp ñu ngeen ko xamee foofu daanaka jërul ñu fi yaatal loolu ndax ñëpp xam nañ aleykum salaam wa rahmatullah waaye bu ñu seetloo lëndëm gi fi sëriñ bi fekkoon ba tax yàlla andi ko ci càkkutéeful rasulullahi ba mu yeesalaat lislaam dellu si ko fi mu ne lëndëm googu fi mu nekk nii moo dellu si tubaab bi notaan nañu not gu dëgër buur itam notaan ñu not gu dëgër su ma waxee buur yi mooy am di état bi fi ne rek na buur yi note woon nit ñi not baadool yi di leen sonal guddeeg bëccëg tubaab bi nekkaat ci kaw buur yi noonu la ñu tubaab bi delloo téye bu dëgër buur yi àdduna yi ñoom it téye bu dëgër
sëriñ siit ñoom it nañu tëye woon nit ñi te mënaluñ leen dara noonu itam noonu la ñu def daanaka waaw da ngay topp ci nit di yaakaar ci moom leeru yàlla ak dëgg ak njub te du ca wax ak yow du ca dox ak yow du ca jëf ak yow ay at yu bari xanaa saa bu dikkee mu wax la loo xam ne ëllëg la koy jëmi te lii tey mënut a teg ci sa loxo dara kon jamono bu delloo mel nii ka dikkoon booba rek mooy dellu si te mooy leeru yàlla ndax leeru si Ahmadul Xadim moo fi ñëwoon leer googee rek moom moo fi dellu si te leer googee mooy leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam leeru rasulullahi boobu moo doon itam mboolem yonente yi jiitu woon ba dim dikkale boppam ci jëmmam ak ci ruuxam ci ahmadiyaam ak muhammadiyaam ba leeralaat kaw suuf ba dim delloo ci jëmmam itam leeram des fi ba nëgëni